5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar procès bi nga xam ne rek moo dox ci diggante ka nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang ak ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko niki suba ñi nga xam ne rek ñoo di ndaw yi niki tey yi nag doonoon amal la nga xam ne rek moo di ay yëngu-yëngal di wane rek seen naqar jamono ji nag ci doxiinu réew mi tax rek foofee ca Mbàkke jamono ji nag tàngoon na jër ginnaaw Ousmane Sonko nag ndigal li nga xam ne rek da koo joxoon ñi nga xam ne rek ñoo ànd ak moom pour ñu amal li nga xam ne rek moo di seeni manifestation tax rek tey ji rek Mbàkke tàngoon jër feesoon dell ak mbooloo ñuy marché di yuuxaloo mu nekkoon loo xam ne nag doyoon na waar lool ni ki tey jii fa fecc Mbàkke ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko ni ki suba war a janook ka nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang boobule procès nag Sénégal yu bëri jamono ji nag ña ngi koy xaar ba xam rek fan la wànneen di mujj ak i gëtam ndax kat suba day am coow wala du am coow lu ci mën di am suba danañ ca xam dara jamono ji nag ndaw yi taxaw nañ temm rek pour gunge ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko njiital Pastef mu dem ci jàmm ñëw ci jàmm paali fi amoon bi passé bañ fee amaat ñoom kat jamono ji nag taxaw nañ temm pour rek ànd ak Ousmane Sonko ci ginnaaw Ousmane Sonko nag bi ñu ko wooloo ci coow li nga xam ne rek moo dox ci digganteem ak ki nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang ni ki suba rek mu war a janoog moom ñu leeral li nga xam ne rek moo di 29 milliards yi ci fàttali ka nga xam ne rek moo di Cheikh Bara Ndiaye teewoon na fa nga xam ne rek moo di ca Mbacké ni ki tey ji nag ci manifestation bi nga xam ne rek ñi di waa Pastef ñu ngi ko doon amal àndoon ak ki nga xam ne rek moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké moom Cheikh Bara Ndiaye yëkkati ay kàddu foofee nag di ko jëme ci ka nga xam ne rek moo di Macky Sall ak ñi nga xam ne rek ñu ànd ak Macky Sall kàddu yu tàng jër ni ki tey ji daal foofee ci Mbàkke nag bëri woon na mbooloo lool góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp teewoon fa nga xam ne rek moo di ca manifestation bi nga xam ne rek ñii di waa Pastef ñi ngi ko doon amal